xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mag mu ñàkk teggin teg ci itam ñàkk kersa soo koy wër demal ci ki nga xam ne moom moo di njiital gëm sa bopp ndax jamono ji dégg na ay kàddu yu doy waar yoo xam ne mi ngi koy yëkkati di ko jëmale ci li nga xam ne moom moo di gouvernement bi fi yees rawatina sunu président bi nga xam ne sénégalais yi ñoo ko fal ci 54% mu jiitu ñëpp waral mu doon président jamono ji dafa yëkkati ay kàddu yoo xam ne yu doy waar la gis ngeen conférence de presse bi nga xam ne niki tey jii def na ko yëkkati na kàddu yu doy waar jëmale ko ci ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko waaye itam traité ko comme li nga xam ne nag moom moo di ab fenkat moom Bougane Gueye Dany mën nañ ne yàkkamtiwul lu dul ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko génn war a wax mu fas yéene génn war a tontu moom Bougane Gueye Dany nag boo leen gisee li nga xam ne jamono ji mi ngi koy def du leen lu dul bëggul lenn lu dul ñu tëj ko ci li nga xam ne moom moo di prison bi te ci wax yooyee nga xam ne jamono ji mi ngi génn di ko wax muy ay kaddu yu ñaaw yu muy jël di ko teg ci li nga xam ne moom moo di gouvernement bi ci la bëgg a langaamu te ku ne xam ne Bougane Gueye Dany am na lu ñu ko war a mën a toppee ndax impôt yi nga xam ne jamono ji war na koo fay ba tax jamono ji fayul li nga xam ne moom moo di impôt yi waaye ci ginnaaw loolu le ci la bëgg a làqu ngir ñu tëj ko ci li nga xam ne moom moo di prison bi waral muy yëkkati kàddu yi ni mel te loolee nag ñuy wax Bougane Gueye Dany loolee nekkul loo xam ne luy jàll la te faaw mu fay li nga xam ne nag moom moo di impôt yi te bu ko fayul danañu ko tëj ci li nga xam ne moom moo di prison bi te du wax ji nga xam ne jamono ji mi ngi koy wax jëmale ko ci gouvernement bi mooy tax ñu tëj ko ci li nga xam ne moom moo di prison bi te moom jamono ji la muy jaay du leen lu dul radical ñu naan Bougane Gueye Dany moo jiitu ci opposition bi nangam ak nangam saar yooyu lekk lay xëcc moom Bougane Gueye Dany moom li mu war a def du leen lu dul opposé wu ci li nga xam ne moom moo di yar ak teggin comme ni ko Ousmane Sonko defee ba yegsi ci li nga xam ne nag moom moo di pouvoir bi waaye itam ànd ci ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye kon jot nañu recadrer ki nga xam ne moom moo di Bougane Gueye Dany